bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi man wala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi topp Mourchid TV mbokki jullit yi mbokk yi topp Jotaay Sunna ñu ngi nuyu bu baax di leen ziyaara di leen namm lu baree bari macha allah ànd ak yéen ci plateau sunna Jotaayu Sunna ànd ci ba tey ak suñu yaay booy Seyda Fatima Lo Touba di ko namm lu bari di ko ziyaar mi nga xamante ne moom jéeg jépp a ngi koy xaar di ko namm ñi ngi jot seen commentaire yi ñi ngi yëg lépp di kontaan ci yéen yàlla say yëpp neex macha allah comme ni nga ko waxee rek yaa bëgg daal di nuyu mbokk yi soppee ak fans yi daal dugg suñu tomb waxtaan incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. mbokki société bi ñu ngi nuyu ñëpp ànd ak yéen ci plateau Sunna Mourchid ci samedi bu jot macha allah di nuyu mbokki soxna yeeg mbokki borom kër yi di ñaanal ñëpp jàmm kàddu yi fekk leen ci jàmm yàlla mi borom jàmm dolli ñu jàmm. di nuyu Amir macha allah di ko ñaanal jàmm ci boppam ak jàmm ci njabootam ay njàmm ci ay waajuram. di nuyu soxna Aysatu macha allah borom liggéey bu am solo boobu nga xam ne ku génn àdduna mu bokk ci ñi lay gunge te loolu bokk ci dund gi nañ leen koy bàyyi xel wax ko taxut a dem fenn waaye ñàkk koo waxit nag taxul nag nga doon koo xam dañ la fi bàyyi yi déedéet ñëppay dem yàlla na yeex yàlla nañu yàlla may mujj gu rafet ak sax ci njubam gi yar ci njaboot gi ba boo demoo nit danga naan alhamdulilah yal na yàlla suñu borom defal ko ña ñu jiitu yàlla may leen dee di seen noflaay ñu ngi nuyu tamit suñu doom yi nga xam dañoo ñëw assisté ñu tey ji macha allah ñu ànd ak ñoom ci émission bi kontaan lool te xam naa ne ñooñu ñëpp yaa leen fi indi ndax bari say mbir macha allah Mambo ñu ngi lay fay nuyoo bu baax comme ni nga ko waxee di nuyu suñu Amiruna Ismaïl Sow yàlla na borom bi sàmm ko te wattu ko te barkeel ka li nga gis bu rafet fi yëpp ginnaaw yàlla moo ko rafetal yàlla na borom bi def lépp ki téere jëfam nan la ñuy nuyoo rek ñi nga xamante suñu gan lañu di sama Amira Fatima Ndiaye Amira groupe 11 dañ kaa sàccee groupe 7 yóbbu ko groupe 11 macha allah di nuyu borom tuuti xijaab ne tuuti Sarr sama xarit la di nuyu sama Amira Aïcha Ba yàlla borom bi sàmm ko ci liggéey bu am solo bi muy liggéey moom tamit fay ko yiw ak ñi mu àndal ci liggéey bi macha allah maam booy nuyu sama yaay booy seetane Fatou Fall namm nañ ko nag moom tamit xanaa nga ne la gi war naa jeex ak coonaayu màkka gi yàlla borom bi nangu macha allah su ko defee rek maam di ngi dugg ba tey mbokk yi ñu topp ñu ngi wan ak yéen samedi passé ak bëgg a toppoon lépp ci jonge ci jigéen ñi xam naa jël ngeen émission ba doyal foog naan aawo yeneen góorgóorlu dégg conseil yu Seyda yi macha allah kon da ngi ñëw ba tey xuus jàll fan ci góor ñi jël leen seen wàll ngeen xaar dégg seeni nopp yéen góor ñi yéen la ñuy waxal Mambo li bëgg a waxtaane tey moom mooy lan ban góor mooy góor bi jonge dañu bëgg a waxtaane tey ban góor mooy góor bi jonge suñ ko déggee ñu ngi lay xaar kon góor ñi bàyyi leen xel Mambo bismillah tafaddali macha allah soxna Bintu laaj nga laaj bu am solo ban góor moo jonge góor bi gën a jonge bokk na ci point bi njëkk ci góor gi nga xam ne góor gu jonge la mooy góor gu fonk diineem ci biir këram ak ci biti ak ci njabootam te boo fonkee diine maanaam da ngay ñëwaat ci beneen deuxième point bi ci bokk ndax boobu diine moo koy ëmb d'accord mooy nga bokk ci góor ñi nga xam ne dañoo nangoo financé kooku jonge góor gu rëy la financement góor gi nangu financement ci biir këram ci biir njabootam kooku jonge la def ndax nag boo nangoo financé rek da ngay gis wareef yi nekk ci biir kër gi di wal di ñëw ci yow ndax yaa ko déposé d'accord ndax nag jëf day ànd ak joxe di ànd ak wax ba ca topp doon góor gi nga xam ne moom it day dékku nangoo déglu te góor ñu bari dañ koo tële dékku ak déglu ak dékku ak déglu ndax responsable bu nanguwut a dékku rek li war du ñëw ndax il faut nga bàyyi loo jàll loo xam ne danga koy bàyyi mu jàll ndax ki nga yor dafa matul bokk na ci góor gu jonge nga xam ne ki nga yor dangay wàccee yërmande ju mat sëkk ci moom ba lépp lu mu la defal danga koy jox yëg-yëg bi mu lay laaj bokk na ci góor gu jonge nga mën a joxe yëg-yëg bi nga xam ne moom ngeen seq d'accord bokk na ci góor mu xam ne tamit finance rek yorul mbir mi mais am na lu dàqaat finance mooy lan nga jox nit ki yëg-yëg yëg-yëg ndax yëg-yëg kat nag bu ñu seetee moo ñu boole
ndax ku nekk dafa amoon lu yëngu ci yaramam te amuñu fu ñu ko jëflante fu dul ne kàddu borom bi da cee dugg kon loolu tamit nañu bàyyi xel ne tey jigéen ñu bari manqué nañ yëg-yëg bi ñuy wër ci seen borom kër d'accord ndax fa am ñu jàpp ne bu kër gi taxawee dépense bi nekk ci bitig bi mi ngi lekk mi ngi naan mi ngi tëdd nee na loolu ñoom def nañ seen wareef déedéet dafa am lu neex lu cay klaxonné mooy sonnerie bi mooy mbëggeel d'accord léegi Seyda balaa ñu avancer foofu ci yenn yi comme dañu ne ay tomb ci góor gi jonge lu tax ñu koy wax góor gi jonge mooy financement nga commencé te gis nañ ne góor ñi bari dañoo ragal financement duñu làmb poste duñ joxe la ngay dégg góor ñi bu ñu bëggee jonge ngi déglu la ci financement bismillah macha allah bokk na ci financement bi njëkk ci finance mooy jàmm soxna boo xëyee da nga koy bàyyeeg jàmm la tax muy am jàmm xam nga ko ndax bu fekkente ne liy yor njaboot gi ci biir kër gi mi ngi fi may nga ko jàmm joo xam ne am na lum tibbe ci yow ba boo ko wanoon ginnaaw bala ngaa dox 30 minutes xelam nekk ci yow kooko jàmm la jàmm ci la keppaaru mbëggeel di feeñ bay manifesté wu ci soxna si ba nga xamante ne bii bëccëg bi lépp ci yow lay yendu tey am na ñoo xam ne bu ñu wanee seen soxna yi ginnaaw duñ leen dégg ba ñuy wàññeekuwaat soxna Bintu ndax dañoo déposé wul jàmm ndax li waroon li indi jàmm ji bi ñu yewoo loolu amul ci biir néegu sëy bi te am na tey góor ñoo xam ne mënuñoo xam neexaayu néegu sëy lan moo tax mooy diis nañ diis goo xam ne jigéen mënu leen a fexe ba wàccee leen mais dafa mel ni maam booy financement lañ war a ñëw ndax foog naa bu ñëwee ci yeneen question yi tomb yi mooy ñëw ci wàllu woowu noonu yaakaar na mais financement góor guy làmb di joxe ba nga yem képp rek ci dépense bi tey fii la yem jeex na doo ci yokk doo ci wàññi doo gën daal doo gën mbubb doo gën tubéy ñu baal ma ci kàddu gi ndax loolu tamit war naa mën a nekk ci biir néegu sëy bi bokk na ci jonge wala déet macha allah bokk na ci jonge yow li ngay laaj mooy finance taaru soxna si ak taar bi ci biir këram ndax nag man li ma gis mooy jigéen ñi ci yi ñu paase nii muy ñaari feet ñoo ngi def korité ak tabaski léegi bi ñu defee korité ak tabaski am na góor ñoo xam ne ñaari yoon la ñu xotti ci at mi kooku ndax jabaram dina sol yére moo ne góor ñi saa bu ñu wàccee dinañ fi fekk ab xartum mbaa baks buñ xaw a ñaw ba toog fas yéene koo présenté ñoom loolu bokk na ci suñu mbir ñun jigéen mais laajuñu foo koy jëlee de te financé wuñ ko te moo ne bu mbir mi yegsee pour ñu joxe xotti bi da nga ci dégg problème yu passé yoo xamante ne ba léegi am nañu tongoo ci biir feet gii passé ngir ñàkk xotti te ñaari yoon doong lañ leen ko sant ci biir at mi ñaata la jigéen di aye di sol yére di sañse ci kanamu borom këram te du ko ko jox kon góor gi bu financé wul daa taseeg jigéen joo xam ne dafa yiir boppam sutura bàyyi mu jàll waaye bu fekkente ne nag dafa dajee jigéen joo xam ne day defante ñooñu seen couple du mas a am jàmm ndax kenn ku nekk day xool ay droit kenn ku nekk di kaas lan moo war a am te amul te nag góor loo ci xamul lu manqué ci moom da koy corriger waaye lu manqué nag ci yow doo ko wax saa boo ko waxee rek indi nga problème moo ne ñu ñaar ñëpp nag kenn ku nekk nag waxtaan dafa war a am kon bokk na ci finance nga dem doon koo xam ne dangay mën a waxtaan man xam nga xaalis man pour man dafa dundalul mbir mi ndax mën ngaa yor xaalis yor ci banque bi xaalis bu du jeex tey ñaari couple la ngi ne ku ne ngi denc sa banque ay millions waaye amuñu jàmm ba mën a jëflante li nga xam ne moom lañ yor ki nga xam ne nag bari lewul waaye mu ngi dund jàmm tey am na boroomi millions yoo xam ne ki amul dara romb na ko gaaw waaxu dugg këram ndax am na sañ-sañ ba lu mu fay fekk jàmm mais moom mi yor moom mi ngi toog ci banque yi moom ndax lan ñàkk jàmm kon loolu da nga yëg ne finance bi du question alal la d'accord mais jikko yu rafet yi ñu bokk di ko jëflante ci biir kër gi mooy jiitu ak jàmm jooy maye doo nit koo xam ne nag responsable nga d'accord falaa jëm si woon kon ñu ba nga yaakaar rek ni kon finance rek mooy ki yor rek jëkkër sama jëkkër yor na rek war na mën a neex mën ngaa ba nga yor fekk ne sa sëy dafay neex ngeen déggoo yaag sa soxna loolu bokk na ki joŋee ko na mooy jàmm comme ni nga ko commencé woon sànq macha allah daal di waxaat sama maam daal di ne yërmande gi ci biir way dencante yi ci góor gi surtout tey góor gi ñoo aye dama bëgg wax leen loo xam ne dañu koy dégg ndax jigéen ñaa ngi jooytu li nga wax nii yëpp tomb yëpp jigéen ñu ngi koy jooytu maam booy sama jëkkër duma defaluma dara su ko amee mën nañ cee war a wax aussi sama jëkkër yërëmu ma soo feebaree moom nga dund ak nga dee la yemale est-ce que bokk na si jonge loolu noonu damay wax ne couple boobu yaa quelque chose
ndax ñoom ñaar ñëpp leen dajale bu fekkee mi ngi dund normal muy bëgg foofa loola du fa am ndax bu feebaree dangaa war a jaaxle waroo nekk sax conscient tranquille mais da ngay gis góor goo xam ne bàyyi na jigéen ci lal mu feebar teg kayitu ordonnance am mu romb ko fa jàll guddee wàcc teg ci ndax di daw ay responsabilité am kooku nag yow boo xoolee sa bopp yow góor googu ndax yaa ngi bëgg ki nga tiim ba léegi soo wàññeeku woon ñu ne la faatu na nag te xamoo feebaram fu mu toll soxna Bintu te ba ñëw di laaj añ wala reer te am na jigéen ñoo xam ne lu mu metti metti duñ laaj seeni waajur duñ bëgg ku leen xamal nga yor jigéen ju am sutura te yow moom amoo sutura ndax xawi sutura si jigéen bokk na ci nga xam ay mbiram te léegi te réglé woo ko doog a dem te loolu bari na ci biir société bi bokk na ci ñàkk a jonge mooy ñàkk a mën a waxtaan xam nga amoo mais ngeen waxtaan communication surtout communication perte communication bokk na ci ñàkk a jonge jonge bokk na ci man communication miin ki ngay waxal xam fi nga xam ne mooy point faible ndax jigéen nag boo ko yoree am nay point faible yi boppam dëgg la am na jigéen ñoo xam ne tey bi ñu feebaree teg kayit bi soo ñëwoon ci seen wér rek jege leen wax ak ñoom ñaanal leen tëfli ci bopp bi bii ko ne ko insha allah li nga bëgg léegi dinaa la ci tontu su ma demee lu ma am yow laa koy njëkk a yónnee walaay boo amul boo ñëwee mu recevoir xelam day dal ndax dalal nga xelam ba pare xam na ne uti nga waaye amoo ndax am nag yàlla moo koy joxe d'accord waaye nag dagg communication bi bokk na ci liy dagg ab xol ndax jigéen toog di wax ak yow nga tontu ko fa cee ngay gis yenn saa nit ñi di ko wax wala yow dégg naa ko ju gàtt ju wow koŋ bu àndul ak benn fleur mbëggeel nga wan ginnaaw feebar ba yokk mu uuf doomam muy jooy mënta jóg defal leen li nga xam ne moom la bëgg ki mu war a woo mu féexal xolam dagg na communication ba am na kàddu goo koy tontu pour mu joxaat la vocal wax ak yow sax du ko man ndax danga koo gàttal dagg nga ko ndax araf yi ci waroon a dem yépp bàyyi nga ko ci biir kon loolu tamit bokk na ci góor ñi bu fekkente ne situation boobu sa soxna daf cee tool danga ko war a woon foofu ni nga ko bëggee foofu mbëggeel dafay war a feeñ ba fés ndax nit mbëgg nit ki wan ko mbëggeelam dina ko faj jigéen daanaka am na ñoo xam njëriñ ñuy yegg hôpital li leen feebar mooy dañoo dem ba defee ne bëggatuñ de wallaay ndeysaan boo leen xamalee ne yaa fi ne ñu wér mais am na feebar yoo xam ne yaa fi ne koy faj ndeysaan yu dugg ci communication waaw yaa fi ne moo koy faj waaye loolu wax ko ku dem loolu la bëgg a dégg ku nekk lii xalam ci yow masha allah tabarakallah kon léegi nag góor ñi nag am na ci yoo xam ne xam nañ ko de waaye dañ koy téye bokk na ci yi metti ci jigéen ñi ci seeni xol dëgg la ba mënuñu koo wax loolu mooy xate kon communication bi ñu ko doon waxee ci jigéen ñi ci sama yële ci ginnaaw amaan na ci góor ñoo xamante ne duñu apprécier duñu ne lii rafet na duñu ne lii neex na jigéen ñaa ngi koy jooy daa mel ni de sama jëkkër du apprécier mukk loo sol suba ba ngoon jot day mel ni gisu la mais nag am na góor ñoo xam ne ñi ngi koy gis ku nekk ak ni muy tontu loolu damay wax nañ ciy fait attention d'accord ndax tontu nekkul ci yëkkati kàddu rek ne la soxna Bintu li nga sol rafet mais gis nga da ngay jub góor sañse da ngay gis ni muy poussé yim dendal loolu pour nga mën a toog tontu la di daa d'accord waaw dañ waxante geste bi dëgg quoi néewale yee macha allah lalal naa la mais mi ngi pousse am yu muy déranger pour di la wan ne fii nga war a toog yooyu yëpp ci manifestation bi lii la da ngay ñëw toog xëcc sa chaise teg bang mu teg bang nga ñëw def nii mais dafa am loo xam ne yow yaa koy klaxonné góor gi tàmmul loolu loo ko xamal waa doo ma xool mu ne wallaay bi ngay ñëw ba léegi yow rek laa xool il faut nga wax mu tontu da am ñoo xam ne loolu ci seen jëm bopp seen mbir la kenn ku nekk ak ni ngay nappee sa góor moo tax bato bi kenn roolu ko kenn ku ne yaa xam na ngay jooyee sa bos kon daa mel ni foofu nga il faut nga xam ki ngay waxal kan la ak yan la gën a bëgg te kanamu góor na kenn du ko jàngal kenn de ku ne sa góor doy na la macha allah kon loolu benn parenthèse la yaa booy looy ñamal tuuti ci jigéen ñi nga xam ne dañuy kaas ne seen borom kër du apprécier voilà tontu tamit dina ñëw ci mu respecté la mi ngi lay lalal ndax nag jox ko dara wala nga wax ko mu daat koy def ci saasi dama may foofu 10 000 mu yëkkati jox la ba nga lay apprécier la passé d'accord te fekk na heure boobu la ko tontu ok ndax nag laaj mu daal di joxe moom am na lu fa ne yaa nga ca xol ba góor bu joxee rek fu mu financé rek am na lu koy yëngal d'accord kon loolu benn parenthèse la woon mbokk yi waaye ba tey góor ñi yéen a aya ba tey yéen la ñuy waxanteel ba tey ngeen déglu ubbi seen nopp déglu Seyda mu wax ak yéen Mame Boye góor a ngi nii ba tey jigéen ñi seen message dañuy tontu nii góor a ngi nii soxna yi di jooy ne sama borom kër loo mën a def ci biir néeg bi dara bi nga lal xàmmewul bu 1000 francs baag bu 2000 baag bu 3000 ba loolu dafa bokk ne am na góor ñoo xam ne bëti garmi yi nag daa néew lool nag waaye nag nit bu fekkee dañ koo liggéeyal dara dangaa war a xool waaye nag am na ñoo xam ne seenub yar wala ci kun njëkkee
xam dafa am base yoo xam ne boo ci njëkkee pour nga xamante lu rafet du yomb wala nga kaa miin ba di ko xam yow mii doog a ñëw te bëgg ko danga naan kii du góor gu tekki dara bis bu ne nga dégg ko ko wax ne man kii man moom sama jëkkër ji moom ci boobu dafa xamul dara waaw kii moom damaa defe ne moom ak wadd la yooyu jigéen ñi dañ koy wax fekk ne ndeysaan ak wadd la xamu ko waaw booy doog a def nag du mën a féliciter ndax sentiragul la ca ne waaye nag gis nga ku ma yërëm mooy ki nga xamante ne moom bàyyi def na ko ba mu mel noonu ba mu dem nag ba sentir ko moom day daal di tuxu moo tax abandonné yi tamit am na yoo xam ne du sëriñ de mais dañ laa abandonné ndax ñàkk matériel ñàkk kàddu gu neex ñàkk mën a sañse ñàkk mën a jëli góor gi góor boo ne ko jàkk rek dafa war a am lu déplacé ci moom ñëw ci yow non mais maam na daa mel ni yaa ngi dem ci jigéen ñi ci góor ñi la ñuy wax ci moom la ci ñoom ñooñi loolu ci góor ñi la bokk ci góor ñi ngay ci góor ñi yaa ngi bëgg ku la tontu góor tamit déggoo foofu damay wax ne góor moom du la jox benn cër te joxoo ko ba pare ok dañ kaa séddoo daal waaw ñoom moom il faut muy yëg ci yow loo xam ne boo ko laajee mu ne kii war naa koo financer ndax moo yor sama nàngam waaye maam yenn saa yi góor day maam dañ ko tuddee toroxal soxnaam ci fekk soxna su góorgóorlu jël ay décoration décoré néegam lal fii xëcc fii tàllal fii góor gi dugg si daal ne ko yow da nga am jot di waaye lii pour lan la lii mooy lan moom waaye jëlee lii ma jàll man ñooñu nag nañu yëg ne dañuy wàññi jigéen te wàññi jigéen mooy tëj jongeet ak jigéen doo ko mas a xam gis nga am na jigéen ñuñ wàññi ba fi ne dañoo mel ne benn parasol bu ñu lem te góor a ko def dem na ba booy wax waxi néegu sëy lu ci dugg boo nee sama jëkkër a baax parasol bu ñu waaw bu ñu lem teg nee rek na ku nekk jënd parasolom lem doo gis benn te parasol bu ñu ko lemee dañ ciy boole bouton bu ñu ciy laxasaale amul bouton mu ne képp du yëngu tey am na góor ñoo xam ne yooyu lañ yor ñi ngi wër nag buñ déggee nag ñiy félicité seen jabar yi ñuy bégal ñi nga xam ne macha allah seen jabar yi dañoo jonge bañ xam ko moom mu yor parasolom te naan man lu tax sama bos ubbiwul fekk yaa ko tëj te loo tëj mu tëju surtout nga yor caabi ja te kenn ñemewu ko ubbi ko dul yow ñoom tamit dañoo war a jàngi sëy ñenn ci ñoom ñenn ci góor ñi waaw dañ jàngi sëy dañ jàngi sëy dañ jàng ni ñuy waxe ak jigéen jigéen ju toll foofu dafa am nooy waxee ak moom même bu fekkee da nga koo meree sax te moom mu jubal si la ak ambiance boo xam ne li muy laaj la yéen a ko seq dangaa war a am noo xamante ne dangay bàyyi loola mu dem ndax am mer dañuy wax ne jigéen bu meree boroom këram sax boroom kër bi ñëwee nee nañ ki nga xam ne moo dàq ci jonge mooy ki mer ba pare li ko boroom këram woo mu def ko ba mat jëlaat mer mi tegaat fa yenn saa yi gis couple yu meroo bu ñu nekkee ci ëtt bi dañuy kaf di ree waaye bu ñuy yëg ci escalier bi rek mbir mi jeex dañuy nekkaat ca lañ newoon loolu tamit góor gu mën a jouer moom dina koy def ak góor goo xam ne xam na jabaram gis nga ni góor war a ni jigéen war a xamee jabaram noo jëkkëram noonu la jigéen war a góor war a xamee jabaram ni góor ni jigéen war a xamee kaddu yi nga xam ne mooy neex boroom kër noonu la góor war a xamee liy neex soxnaam kon loolu bu ñu fi duggee foofu noonu lay demee ñoom dañoo jàpp ne ñun ñooy ñi nga xam ne heure bu nekk dañoo war a neexal ñun dara warta neex jëm si ci ñun ay nit lañ nag loolu njuumte la njuumte lu rëy rëy la loolu foo ko fekk góor gi mënta sëy bu ma ko ñemee dama naan ko demal nga inscrire wu ji daaray néegu sëy bu góor ñi te am na daa mel daaray néegu sëy na daa mel temps yi nag yéen a ngi kii de ñoo ngi ci biir macha allah macha allah su ko defee rek maam booy ba tey yaa ngi ci mbokki góor yi wax liy neexal kër gi waaye liy neexal sëy bi jubale la sa borom kër waaye sa soxna nga tudd sànq ci wàllu yëg-yëg lan mooy indi yëg-yëg bi sama yaay ginnaaw bi ñu indee financement bi indi communication bi andi yooyu yëpp lan mooy indi yëg-yëg bi nga xamante ne góor da ko war a comporter bay soxnaam am ci moom yëg-yëg mu sodi ko ak mu jege ko yëg-yëg yooyu nag ndeysaan góor ñu baree bari dañuy bàyyi ba nga xamante ne jigéen ji défilé na ba dajale yëg-yëg bu bari ñu séen ko de mu doon cadeau ñu lem ko ba mu yegg ñu tegaat ko ci kaw coiffeuse bi firi seenub sikkim nag toog fees dellal bi maam no tànn ba sikkim bi rek nag waaw ñépp ko am ñu ci def dañ koy dindi rek waaye ñépp ko am d'accord ki koy topp moom da ngay bàyyi sa sikkim même xale yi jeunes yi da nga gis ne sax loolu dañ ko xewal waaw di bàyyi sikkim bi waaw bu nekk mode mais ñun na bu ñuy wax ci sunna ñiy dund sunna ñoom la ñuy waxal waaw léegi yenn saa yi booy wax dangay wax ba foofu nag ngay dëggee nag ndax ñun li ñuy xam mooy kii roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay exemple am lañ mën a jël indi ndax ki dindi loola mënuñu cee joxe exemple waaw léegi nag moo tax bu ñuy tudd borom sikkim du caagee ne kuy dund sunna rek la di ñëpp góor ñi ku ko ci def rek góor ñi rek maanaam la ñuy wax
kon nag loola bokk na ci li nga xam ne boo ko defee ci biir néeg bi Soxna Bintu jigéen ji ñëw ak ay mbiram nga war ko koo jox ba mu jeex yëg-yëg boobu la ñuy téye nag di ko ferete xoli góor jigéen ñi tey jigéen ñu baree ngi ci kaw lali hôpital yi yëg-yëg boobu la ñàkk ndax góor mën na koo am feneen te yow doo ko am feneen xañ la ko bu ñëwee dem fee joxe ko fa ba féex ñëw fii tëj lépp muy nag bàkkaar boo xam ne yëg na ñun ñëpp ci yem nag ndax yow mi nga xam ne soxla nga ko ñu jox la ko na nga ko soxlaa ba am ko ñun ñii moom lañ ko soxlaa ba war koo jël te tey jigéen ñi góor ñu bari dañ koy tëj te loolu bokk na ci liy tëj fayruusu mbëggeel ndax nit ki nag bu fekkee joxatoo ko yëg-yëg amatul benn yëg-yëg ci yow finance amatu fa yërmaande nekkatu fa léegi dama lay laaj luy sëy bi lekk ak naan moom fekkoon nga ko kër baayam moom la defoon ba nga bëgg ko dëgg la man damay dégg ñu naan góor daa war a déggal soxnaam ci waxin maanaam mi ngi mel ni ñu koy déggee mooy yow sa soxna danga ñëw mu ne la sangu nga ne tey moom duma sangu kaam rax say tànk nga ne ko damaa sonn loolu ko dem amoo ci looy ñaax ci góor ñi pour ñu déggal seen soxna nangu jëm ci fi leen jëmale xam ne lépp lu baax lañ ci jublu mooy seen wàllu set set ci wàllu wépp nag ci yaram ci gémmiñ ci tànk ci lépp mais nag ndax góor de tëdd sax te du boros am na góor ñi dañuy tëdd duñ boros maanaam góor ñi di leen waxaat waaw nañ wax mais dañu nanguwuñ ko tudd lool daal dañ kaa wax tudd sëy parce que la am na ci néegi koo xamante ne naa sama borom kër moom mënu ma koo jege ndax moom du borosu buy tëdd yéen doo lekk suba ba ngoon jot nga tëddee noonu tamit loolu neexoo jege nag dañu waxante dëgg mais Soxna Bintu xam nga ñàkk góor dëgg xet gi muy xeeñ ni mu diis yàlla mu ump kay tey boo duggoon ci oto ba ku sanguwul flash la yow sa àdduna journée bépp day yàqu wax ma ne nga fas yéene fanaan ak moom nag te dañuy lànk nag bañ a sangu mooy ñoo ñuy jaay seen doole jigéen ñi lànk bañ a sangu góor day set dëgg la set ci ñëpp lañ wax waaye jël yow air bu toll noonu yow fas ko yéene na gaa nga mu ànd ak ki nga xam ne dafa sonn waaye yow nit ñi nañ leen rafetaatal dund gi set gi ci ñëpp la war a nekk lànk bañ a xoolal sangu koo xam ne yow yaa ngi toog démb boroosu woo nga toogaat tey jii toogaat tey ba muy ñetti yoon ñu nga tefeeg ay ga kooku fu te nag foo ko fekk nag day bëgg nag ya ca wari ca màkkaan yooyu yëpp am du yomb nag du yomb bu dee tese naa jigéen ñi ne dañoo set de am na ci ñoo xam ne nag foofu mooy xuloo bi tamit yaa ngi gis ne am na ñoo xam ne seenu jonge du génn ndax kiñ nekkal daa setul waaw nga ne kii jongewul fekk da koo jaralul jigéen bu xalamee rek moom day am waaye nag fu ko jaral rek na bu la xoolee ba xam ne su la ko waxee nga mer te ñu bari tey boo waxoon ne yow sangoo wala sa fii daa am kii rek yow am nga problème yow ma sama rom waaw ñoom nag buñ ko fekkoon ci yow dañ koy wax ci saa si sedduñu sax sa njaboot mais yow tey dangaa désordre mais boo ko waxoon góor génn këram yéen góor ñi nag ñu nag yéen a yem nag waaw ni ñu koy waxee waaw ñoo am na ci loo xam ne nag set gi nag moom ñëpp ci war a yem moom yëg-yëg bi tamit dañ cee war a yem ndax neex-neex bi ñuy wut ñun ñëpp la concerné. sang pokataan yi yooyu. waaw dafa am fenêtre yoo xam neexut a dund nañ ko xam kenn koy na seet bosam boo leen ñëwee salle de bain yi set na lal yi normal na sarbet yi wékke na nga lank ne doo sangu yow. doo sangu doo changé. mu am jigéen ñuy jooy seen ko sax seen wax ko ne ko yow sëñ bi defal lii am na xale yi jigéen ñi da ngay dégg ku ciy wax bay jooy. wallaay mais jëmay jënd lu nekk laay jënd naa lu mais du nekk ko def waaye nanguwul même li ngay jiital sax du ko nangoo changé. siletment yi da ngay gis ku ciy fóot da ngay sonn. lu tax dëgg yàlla mooy dafa am loo xam ne nag sax set la aju. ndax tamit yaram wi nga xam ne moo set macha allah boobu tamit wax dëgg yàlla yow lay njëkk a saafara ci kii wax. te yaram wa set maam booy yaram ba set. lañ ca mën a def. naam bokkut ak yaram ba nga xamante ne moom xanaa xamoo ne foofa da ngay bañ bàkkaar rek. kookee lañ koy jox mooy rek jëlal li ma yàlla digal rek. fa lay yem bañ bàkkaar bi. waaye nag am na yeneen yu sew sewaan yoo xam ne ñoo ko ci ajouté ñooñu duñ koo xam. ñi nga xam ne noonu lañ mel. jigéen du leen wan loolu. jigéen balaa ngaa xam li mu bëgg dëgg yow it da nga koy wuyu nag ci lim lay laaj. ndax dangaa wàcc mu nga fekk ko mu ñëw ne la dékkal ma raxasal la. nga raxas say tànk def serviette yu ndaw yeeg yooyu yëpp mu meeb la ndànk di la meebal am na góor ñoo xam ne neex na ñoo waxal nag. ñoom dañoo xaw a taaye bu ñu sonnee dañuy taayal waaye boo leen neexalee xaw leen a am flash bu leen wan ñu xam ne am na lu leen di xaar te xam nañ la góor it day aajo na bala nga kaa yëkkati ci lal mu sangu day xam ne yow moom bu jógee lii dina am lu fi xew. am na lu koy xaar waaye yéen it jigéen bu tolloo foo xam ne yow dem ak ñàkk a dem la ñëw dañ naan bàyyi ko dew ma loolu tamit na ko jigéen xam.
maanaam mbiri kon de dépendre ki jigéen aussi. kon mi ngi am na tamit loo xam ne ci ñun lay dépendre. ci ñun lay dépendre ñun jigéen ñi góor boo ko santee mu def. ci yow lay dépendre. d'accord ndax nag am na respect yi dox ci suñ diggante yoo xam ne. boo ko fexee ba am ko ci góor gi. loo ko sant du xaar sax nga sant ko ko. am na góor ñoo xam ne buñ la nee jàkk xool ci la ñuy xamee ne tey moom naa jóg defi nangam ndax ndaw si kat neexul tëdd tey moom mbir mi neexul tëdd. da nga nag ñu lay sang daa mel sang tamit bokk na ci sang. waaw na waaye loolu mi ngi aju ci góor ñi dafa am góor ñoo xam dañoo diis loolu. waaw am ñoo xam dañ ko rus. am ñu ko rëy am ñoo xam ne nag ñoom pour nga leen di defal ñoom de loolu da leen a neex. ñooñu nag la ñuy yóotuwaale ba sang leen. mbégte ba sang waaw ñoom moom loolu da leen di bégloo. te nekkul lu xaraam ba déedéet dara nekku ca nag lu neex angoo bu ko ñamagul laaj ko lu tax defuñu la ko loo manqué ba defalaguñ la ko. di la sang yooyu yëpp a ngi ci biir dara néew fa foofu lépp góor daa war a oyof daal maanaam góor dafa war a oyof neexi wax bari yërmande tey diggee ndeysaan soo la jigéen waxee ne ko wallaay su ma ko amee dinaa la ko jox yow xam nga ne lu ma am yaa ko moom loolu sàll ngaaree koy def wala njaayee lay def wala njaay jaata ñooñu moom njaayee ci gën a gaaw nag wax dëgg yàlla soxna Fatima ñu ngi ko ci nuyuwaale bu baax di ko wax ne ba tey plateau bi njaay la sant bi sàll ñu fee nekk sàllañ ci biir macha allah kon lii am na solo Mame Boye vraiment li fi génn am na solo li ñu dénk suñu mbokk yi góor ki ñu ko sañ a wax mu nekk loo xamante ne comme ni ñu ko waxee woon rek ci ubbee bi mooy ne lépp lu ñuy wax rek dañ koy tënk ci alxuraan ak sunna ci wàllu sëy bi ndax sëy bi jaamu yàlla la dafa war a neex bu neexee fii war a neex ëllëg ndax comme ni nga ko waxee woon rek sëy bi bu ñu àndee jaamu yàlla ci sëy bi ni suñu borom yàlla digalee suñu deewee ba dekk ci mbaaxu borom bi mën naa boole ñaari way denkante yi nekkoon kaw suuf bëggante doon jaamu borom bi kon lépp lu ñuy wax rek defar moo tax ñu koy wax bëgg ñëpp rek bàyyi xel góor ñi am nañ ci wàll tey yéen a ay ñu ne ngeen góorgóorlu gi set gi surtout li ñëpp yi jooy mooy oyof góor ñi ngeen oyof ngeen nangu ngeen bàyyi wax ju gàtt di tontu yu neex yu oyof waaye nag surtout nag ngeen set di soccu wala ngeen di brosu di sangu di def ay épilage yooyu noonu foofu sànni leen point bi mu demaale mooy góor ñi am na benn point boo xam dañ koy bañ te day ñëw ci yaramu góor muy tële jigéen ju tële bëgguñu ko jigéen ju mënatul dara ber nañ la dañuy wuti keneen la ñuy seet waaye yow nag soo tëlee nag waaw tële ci sa jëmm ji mënoo daal waaw mënul góor gu mënul moom dara dalu ko de daa mënul dafa ñuy waxee daa mënul moom loolu dafa metti nag ci jigéen maanaam nga tasee jigéen ju mën nag loolu am na waaye mënoo jéemu waaye yow da nga mënul jéemu loolu loo def dañ la ko defal foo mi bébé si kii mi loolu am na ci de te yooyu dafa metti magam jëm nga bëgg koo yëkkati say yax du ko fekkee nañuy yolomal maanaam mbir yi bu ñu duggatee ci néeg bi nañuy xam ne foofu grand fa nekk waaw loo mënti doon mi ngi ci biir bu mi ngi ci buntu ci biti ci buntu néeg bi ñu teg fi mais biir gi moom dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo lijjanti seen bopp moo leen fa indi yëg-yëg bi leen boole moo leen fa indi te yëg-yëg bi du ànd ak diis ndax soo diisee balaa jaar fa mu war a jaar yépp day métti waaye fa koy maye du neexati sax ak nangu tamit day maye waaye da ngay gis jigéen ju lal ba mu jekk mel na mu war a mel ñëw bëgg a jël borom këram teg mu ne balaa jubale mën a ko teggi mu teggi banku di jooy moom mu tëdd di nelaw bu paree ci suba sax ma nga dem ci jeneen jongamaam moom financé fa la maam bàyyi kee góor ñi tamit arme boobu noonu bàyyi nañ leen ak yàlla rek lañ leen di wax am na ñu koy bañ nag góor ñi naan bàyyi leen bàyyeek yàlla nag ñun boo leen ñu bàyyeek yàlla lu ne dina xew déedéet li tax ñu leen di bàyyi yàlla mooy loolu da ko moom jox ko cëram même bu fekkente ne yow mënoo ko moom laaj na la ko jox ko lim bëgg waaye da ngay ñëw am sa waxukaay boo bind am say question yoo war a dóor am sa reetaan yoo war a am ci sa ay am sa fo ak daw ak dàqe ni da ngeen defe ne yooyu yëpp dafa neex day dindi stress du dugg ci néeg ñu xam ne borom néeg bi dugg na waaye dugg fekk ñu orné ba mu baax nga ñëw ne ko kaay yow kaay fii lu ñu fiy tëdd jëlal am na de te loola macha allah xam nga lu ñu ci bëgg wàcc googu ngay wàcc di for kër yooyu noonu di ñu ko dajaleel di ñu ko yët sottiwaat ko ci suñ ñaari loxo yi muy xol bi ne ci yow lañ dékk nga tegal ñu ko fii ñu xam ne ñoo ko moom ñu daal di marche góor ñi góorgóorlu leen kon na góor ñi xam leen li ne ci néeg yi yéen a ko moom loolu mooy fowukaay yi dee leen ko xam dee leen yëngal tey gësam te xam ne looloo fi ne kenn tegalu leen ko ku dul soxna yi macha allah Mame Boye dénkaane gi am na solo góor ñi kon tey rek ngeen de dégg lii xam ne yéen la ñuy waxanteel ñu bàyyi xel nag mën waaye Seyda nee na góor day mën góor daa war a mën góor dafa war a mën de voilà li ñu naan mën mokkal maîtriser
jigéen da koy def waaye nag ci góor day neex ci moom su mënee ñaar ñëpp mën ko xamee aha daa war a mën de kon góor daa war a mën loolu la sëy daa wax kon mbokk yi fàttali baa ngi noonu woon nag lépp rek nekk loo xamante ne dañ koy jot ci ay message yi mbokk yi jigéen ñi di jàmbat di ko jooytu bëgg rek daal ci jàppale ndax xale yi bëgg nañoo sëy nag waaye yenn saa yi du gis kuñ sëyanteel kon góor ñi oyof la ñuy sàkku ci yéen daal di baax ci xale yi daal di nangu nag di leen déggal waaye nag surtout set gi fa laay set dafa am solo tàngaay lañ jëm nii maam booy bu tàngee nag set daa war a gën a yokk xet du neex yi di gilli incha allah kon beneen dig daje maam soo paree wala incha allah ñu dem ñu dénk leen tàggoo tëj émission bi ba beneen dig daje mooy beneen yoon lañ leen di joxaat waaye nag du tee góor ñi ñi yóbbaale li nga xam ne saa su nekk dañ ñu ko yónni ci ñoom ñoom it dañ ñuy yónni di li ñuy wax ci góor ñi ci jigéen ñi macha allah bàyyi nañ ci émission yu bari ñaar ci ginnaaw loolu yëpp jigéen a ko moom kon bu ñu waxee ci góor ñaar ñi ñoo séq kër gi kër gi li koy neexal bu leen defee ne jigéen ji rek moo mën a neexal kër gi kër gi boroom kër da cee am solo moom mi nga xam ne moo yor wàllu lépp luy marche te loo gis muy dox finance ko doxal mais ki ngay financé bu fekkee ñi woo koo laaj yow dem nga ba lijjanti indi te moom du wax am na góor ñoo xam ne bu ñu bëggee dikkale dëgg dañuy tëj seen waxukaay bi waaw ñu bàyyi dikkalee dëgg bu fekkee ñeneen ñi ci des maanaam lekk sax duñ ko bëgg a def foofu dañuy lekk ci bitti ba suur ñëw di la turubale ci sa reer bi nga leen tegal te xamuñu noo def ba am ko kon tamit xam nga foofu luñ fi soxla ci xol yi mooy nañ leen di waxtaan ak di reetaan dëgg la gis ngeen ree ji ma leen di wax bis bu ne ngeen koy ree ji ci boppam macha allah fleur la boo xam ne gëj naa tab bi ci yenn xol yi am na koo xam ne tey jii ba mu gëjee toog a waxtaan ak borom këram yàgg na amatul ci moom ak muuñ te muuñ dañ koy namm muuñu borom kër ku ko tàmm doo ko bàyyi mooy waral sax booy aaye da ngay sawar waaye góor ñi dañ koy téye ñenn ci ñoom waaye am na nag ñoo xam ne nag dañoo mokk pooñ na macha allah am na góor ñoo xam ne ku leen am da ngay bëgg a sëy da ngay toog ba yàgg nga julli ñaari rakk ñaan ñu bari ndax gone yi mën a dugg si jeeg ji nga xam ne ñoo ne ci kër gi ñu mën a toog waaye bu kenn mer bu kenn découragé góor a mel noonu jëmmi góor nag da dul caaxaan bu leen tayeel te bu leen découragé te bu leen ne naa essayé tey suba naa bàyyi déedéet jigéen day ñàkk jom góor da ngay ñàkk jom ba jot ko ci biir néeg boo amul ñàkk jom mënoo ko kele bi gën a rëy ci jàkkaarloo góor mooy nga ñàkk jom te bañ a bàyyi xel li muy wax ndax moom nu mu ko coupé rek lay xool yow it nga di ko xoolee noo ko taalee bu yàggee dina la fekk si salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu am na solo Mame Boye kon dénkaat na jigéen dénkaat na nga ñun jigéen ñi ci ñàkk jom ci góorgóorlu ci góor ñi bañ a bàyyi bañ a découragé waaye dénk na góor ñi aussi ci jàppale jigéen ñi ndax sëy bi neex xale yi bëgg nañoo sëy waaye bëgg nañ ko leen jàppale kon suñu càmmiñ yi ñu ngi leen dénkaat jigéen ñi ci gën a góorgóorlu ci set gi ci yaatu ci làmb poos joxe waaye ci baax waaye ci wax ju neex joo xamante ne ñu ko tàbbalee ci xol mu daal di neex incha allah yal na sëy yëpp neex sëy yëpp baaxkeel kon beneen dig daje ci beneen ay bi samedi ak jàmm incha allah jotaay sunna bu leen fàtte abonné partager ak liker partager ay yiw la yal na borom bi nangul ñu nangul leen asalaamaaleykum wa rahmatullah